ku waxul ci bu guddi bi wax ci bu gàtt bi mbokk internet yi dal leen ak jàmm comme niñ koy baaxoo te ñu koy faral di ko defee rek ci seen jàngat yu yaa yi nga xam ne rek yéen a ngi koy faral di amal. niki tey nag dañoo dikkaat ci mbir mi nga xam ne rek mën nañu moom moo defooti nekk mbir mu nga xam ne nag ñu baree bari ci sénégalais yi nee nañ kat bugguñu ko umpale muy mbir mi nga xam ne rek xewoon na fi di élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu génnoon gannaaw nag majorité bi nga xam ne rek joxoon nañ ko ñii nga xam ne rek ñoom ñooy parti au pouvoir mbir mi ni mel nag dafa mel ne France mi ngi bëgg a xëddeen comme niñ koy faral di waxee rek saa su ne gannaaw nag bi ñu gisee démission ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck daal di yóbbaale ñenn ci ay naataangoom yi nga xam ne rek ñoom ñoo bokk ko lii di parti réew mi mbir mi ni mel nag tax na ñii nga xam ne ñoom ñooy parti au pouvoir daal di commencé nag di ñàkk li nga xam ne rek moom mooy seen pourcentage maanaam majorité ca foofale nga xam ne rek moom mooy assemblée nationale. mbir mi ni mel nag mën nañ commencé na di jur coow te tamit commencé na di naqari commencé di metti ki nga xam ne rek moom mooy président de la république Macky Sall ci yoon wi nga xam ne rek ñii nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay alliés maanaam ay farandoom ci wàllu politique jëloon nañu ko gannaaw nag démission ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck ci ndombal tànk yi nga xam ne rek kii di président de la république tappaloon na ko gannaaw nag ba mu transhumé daal di viré dem ànd ak ki nga xam ne rek moom mooy mouvement présidentiel bi mbir moomee kat mën nañ ñàkk saa gis boppam taxoon na mu daal di génn kat posé li nga xam ne moom mooy candidature am ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal élection yooyu nga xam ne nag moom la ñu dëgmal mën nañ jamono ñu toll nii moom moo teree nelaw ñu baree bari ci ñi nga xam ne rek ñu ngi yëngatu ci wàllu politique ba tax nag bi mu génnee moom mii di Idrissa Seck commencé nag mel na koo xam ne rek da ngay jëfaru ci kanamu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy opposition bi rawatina nag di sànni ay traak ay xeer ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko di xamle que ne kat moom mooy première ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy contre parti au pouvoir moom mii di président bii di Idrissa Seck jot a xamle li ni mel ba taxoon sax sortie bi nga xam ne rek Ousmane Sonko mujjoon na koo def sax commencé woon di ko tontu wante kat ñu baree bari ne ko kat loolee daf lay yàqal yow mii di président Ousmane Sonko ndaxte kat borom caq du xeex ak borom baatu neen comme niñ koy faral di waxee. ndaxte jamono yi ñu toll nii moom mii di Idrissa Seck bëgg na ku mu diiranteeg mbagg ci li nga xam ne rek moom mooy diwaanu politique bi rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi ba taxoon sax muy xamle que ne moom mooy numéro 1 moom mii di Idrissa Seck mbir mi ni mel nag di ko wax lenn taxul woon lu dul fa seenee yëngal ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ba taxoon nag Ousmane Sonko daan yëkkati ay kàddu pour nag jëmale ko ci ndoddam di wane ne kat man mii de du ma tagg sama bopp ci ne man maay numéro 1 wante kat jàpp naa ne ñi fi nekk numéro 1 kenn mënuma see jéggi te kuy waxal yàlla rek xam ne numéro 1 bi jamono yi ñu toll nii ci ñi nga xam ne rek dañuy contre lii de pouvoir fa seenee jaamaarloo ak moom xeex ak moom mën nañ ne kenn la fi muy ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko mbir mi ni mel nag ñu baree bari daal di koy jota rafetlu gannaaw nag nemmeeku gi nga xam ne rek nemmeeku nañ këne kat jamono yi ñu toll nii président Macky Sall dafa mel ne koo xam ne rek dafa jaaxle ci selon li ñu jëlee ci ay information ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa l'observateur gannaaw nag kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall bi ñu jotee gis kenn kat ñu baree bari jamono yi ñu toll ni ñu ngi koy dëddu maanaam di ko wan gannaaw ci wàllum politique mën nañ ne kat ku sa ay jeex moom fégal kase nga war a def bale waañu ba mu set wecci nga daal di jox sa morom caabi ji mu fas yéenee dugg nag toog daal di préparer li nga xam ne rek moom mooy añub tey donte la yow nag sa añ passé na sa ndékki passé na kon nag bul taqal waañu te tamit bul salteel bul tilimal di kàddu yu nga xam ne rek dañ koy yeggee yabe ko ki nga xam ne moom mooy président de la république mbir moomee kat mën nañ ne mi ngi xeeñ te nag nguur guy waaj a daanu mën nañ ne day mel ne looy gën a yéeg di gën a kawe booy daanu sa jël day gën a metti te loolee fi mu toll nii moom la ñu remarqué seetlu ko ci ki nga xam ne rek moom mooy président de la république gannaaw nag acte yi nga xam ne mi ngi koy def booba ba tey ci ay sortie bi ci mujj di sortie bi nga xam ne rek def na ko ci Aïd al-Fitri maanaam korité gi nga xam ne rek moom la ñu génn ñu gis ko nag mu daal di am ak li nga xam ne rek moom mooy interview ki nga xam ne moom mooy El Hadj Assane Gueye foofu ci TFM mu nekk sortie bu nga xam ne nag mën nañ yëngalati na géewu politique bi gannaaw nag kàddu ya nga xam ne rek yëkkati na ko ba ñu taxoon sax ñu gis ki nga xam ne rek moom mooy Babacar Fall mi nga xam ne ñu baree bari dañoo jàppoon que kat moom dafa fare ci mouvement présidentiel bi wante kat bi la yoon mën nañu bett na nax na ñu bari xaw ma nag ba xam tëgg wëndeel la wala nekkat dikk na daal di dal bu baax
baax a baax ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy président de la république nekkat nguur dafa am nu nga xam ne rek noonu la war a doxee président dafa am nu nga xam ne noonu la war a doxalee te tamit noonu la war a waxee nam war a waxee nag bokk na si mooy buy wax mu sàmmonteeg ay kàddoom te tamit respecté ñi nga xam ne ñoom lay waxal ndaxte ay nit lañ duñ ay bàyyi ma li tax mu wax li ni mel ne kii di président de la république dafa yegg ci ay kàddoom kënekat ku gedd sa yaay moom moo ayee en tant que koo xam ne tey ñu baree bari ay xale ak ay mag ñi ngi toog di la seetaan ñii di la diglu bàyyi la xel bu baax a baax nga nekk président ngay wax ju nga xam ne rek mën nañ ne xale yi ñoom ñaaka daan fawee te mooy lan ku gedd sa yaay ayee bu yàkkee may la ñeex bu ko fàttee may la xooñ mbir yi ni mel nag séntu woon nañ ko feneen te tamit xaaroon nañ ko feneen fudul ci ki nga xam ne rek moom moo jiite réew mu toll ne Sénégal ñëpp di wax ne dëkk bi dëkku teraanga la réew mi réewum teraanga la ñu war koo liggéey bu nga xam ne rek bu mucc ayib la wante kat mën nañ ne liggéey boobee nga xam ne ñi ngi ko doon xaar di ko sàkko mu waroon a nekk liggéey bu nga xam ne rek buy tee ñëpp la liggéey bu nga xam ne rek day tax doomu aadama yi boole fulla ak fayda jom fit fa seeni continuer ci li nga xam ne rek moom mooy seeni activité ci biir réew mi ak bitim réew wante kat gisuñu ko ndaxte kat njiit bu la ko yàlla séddee mu nekk njiit lu nga xam ne rek dafa xaw a des donte le duñ wax sax ne dafa des par respect wante kat liñ doon séntu ci moom mën nañ ne lu baree bari gisaguñ ko kon nag am nañ droit ñu wax ne am na lu nga xam ne rek daal dinay des ci li nga xam ne rek loolu lañ soxla woon ci ki nga xam ne rek moom mooy suñu président kon nag jamono yi ñu toll nii ak métit bi nga xam ne rek mi ngi koy dund ñàkk li nga xam ne rek moom mooy majorité foofu la ci assemblée mën nañ ne mi ngi ci 82 députés gannaaw bi mu jugee ci 83 yi nga xam ne rek mën nañ ne égalité la woon gannaaw nag bi ñeen rek daal di jot a sippil li nga xam ne rek moom lañ amoon ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall mbir mi ni mel nag jamono yi ñu toll nii mën nañ ne moom mooy la ñuy coow ci langu ko politique gi langu politique googee nga xam ne nag mën nañ ne saa su ne foo roof sa baaraam day nekk lu nga xam ne rek ci luy baax la te mën nañ ne fépp lay wañaxee loolee kat tax ñu daal di xoolaat seetantalaat gis kënekat kii nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xam ne rek war naa mën a dikk daal di régler li nga xam ne rek moom mooy problème bi du far sax ci wàllu politique wante kat xel jëriñul lu dul xalaat ba tax boo xalaatee ba mu baax rek di nga am li nga xam ne rek loolu nga bëgg te li nga bëgg nag moom mooy nekk li nga xam ne rek foo mën a toll da nga koy def li ngay def nag ak li nga xam ne moom ngay wax danga war a fexe ba mu nekk benn ndaxte kat nit nan la ñu xamee ne nangu am na ci moom mooy ay waxam ak ay jëfam lu ci baree bari buñ xoolee dafa war a nekk benn te nekk benn boobee seetlu nañ ne dafa raar dafa tumuranke lool ci côté ki nga xam ne rek ñun ñëpp dañoo jàppoon ne kii war nañoo mën a dimbali kii war nañoo mën a defar kii war nañoo jàppale te kooku nag du kenn ku dul kii di suñu président de la république mbokk yi loolu nekkoon li nga xam ne moom lañ leen indiloon na ci jàngatu tey bi ci ki nga xam ne rek moom mooy président de la république gannaaw nag jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund ñàkk majorité foofu la ci assemblée nationale di leen di jaajëfal di leen di wax ngeen di way di abonné bu beneen yoon di kàcc yeneen